asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw tey rek si ay secret yoo xam ne si mbaam la leen koy jox muy mala bu am solo boo xam ne boo jëlee wey yi boo jëlee geen gi boo jëlee nopp yi boo jëlee weex-weex yi nekk si mbaam lépp am njëriñ waaye tey nag dañuy ñëw si neefere mbaam maanaam si wàllu kaaraange si wàllu pexe yi nga xam ne noonu da koy def nit pour gàllankoor la ñi nga xam ne dañ lay soxoree ñi nga xam ne dañ lay bëgg baare ba doo mën a dem ñi nga xam ne itam ñu ngi lay yéene lu bon di la ko def yaakaar naa ne lii bu ko nit defee incha allahu rabbi ndax xam naa li ma leen di wax ndax man mii dama koy jëfandikoo di ko defal ñu bari képp ko rep di continuer naan la lay liggéey wala di la catu wala di la def quoi que ce soit soo moytu si dee lay mujj ndaxte tooñ baaxut pour ñi nga xam ne nag dañuy bëgg a seetlu seen mbir bëgg def istixaara ndaxte dafa nekk mbir moo xamante ne nii dama leen koy tàmbali leen ko wax lu bari fagaru moo gën faju nit balaa ngay xam li la dal fa nga seet sa jëmm boo demee si médecin yi dañ lay seet doog laa faj kon nit ki ne di faral lu bari di seetlu boppam seet bu wér nag laa leen wax bu wér xam li ne si yow xam li ko waral xam tam nag lan nga mën a def ban sarax nga mën a def wala lan nga mën a def ban ñaan ba loolu mën a saafarawu moo xam si wàllu liggéey la moo xam si wàllu tukki la moo xam si wàllu wërsëg la moo xam si wàllu diggante la lu mu mënti doon si àddina nit ki dafa war di xool ay mbiram di xam saraxam di xam lan la war a def pour moom mën a mucc si àddinaam kon loolu dama ko dëggal sama mbokku ndaw yi yëpp ndaxte ndaw moom li ko war surtout mooy kaaraange moom boo ko amee moom mucc nga te boo muccee rek da nga mos ko yal na ñu ko yàlla defal ñu ñëpp ñaan nag yàlla rek moo koy nangu yàlla rek tam mooy faj aajo yal na yàlla faj ñu aajo yi ñu ñëpp si rek si baatin kon dama leen di jox secret bi ngeen déglu ko baax ngeen partagé ko dimbalee seen yeneen mbokk yi da ngay ut neefere mbaam bu ne si àll nag moo gën te itam ñu ngi si préféré neefere mbaam bu góor soo tee neefere mbaam bu góor mu ngi si am benn waxum nga dem jël si yëpp nag jël lu bari loolu amul lu benn njëriñ waaye jël si tuuti rek wala benn nga jël weer ko ba mu wow nga def ko sunguf nii nga ut xobu puftan ñetti xob nga weer ko ba mu wow moom tam nga def ko sunguf boole leen ñoom ñaar lu diis la nag bu fekkee ne wóolu woo sa yaram moom bàyyil sungufu puftan bi nga jël neefere yi kese nga def di ko suuroo bu la neexee nga def ko si ndox di ko sangu am na ñoo xam ne dañ koy seexlu waaye bu fekkee ne mënoo ko def si ndox di ko sangu tam nga di si suuru par guddi balaa nga tëdd dégg nga moom kii bi noonu rek bu la neexee nga boole si cuuraayu munaas man li ma siy defar lu si gën a bëri cuuraayu munaas laa koy boole di ko defar cuuraayu munaas original bi beneen bi itam wey yi lu am solo la wey yi boo amee sunguf bi ñuy wax kati jànkume ñu bëri na del leen si nax parfois da nga dem ñu jaale boo xam ne du moom mais kati jànkume bi dëgg boo ko utee nga ba nga am ko nga jël si weyu mbaam mi daggate ko dégg nga di ko suuroo ñetti yoon rek si weer bi baax na ñetti yoon wala benn yoon sax ndaxte dafa am doole di ko suuroo par guddi te boo koy suuroo bu sol yére bu sol dara si dus nga koy suuroo moom tam bu am doole la boo xam ne wallahi ku rep rek mooy jug naan day xëy si yow wala day gont si yow wala di la catu wala di la bëgg a yàqal si mbiri àddina wala lu ni mel kon mbir mu am solo la def leen ko ñu ngi yem fii ba suwax jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh